Merci Corps c'est une ONG humanitaire et de développement boo xamante ni mi ngi installé au Sénégal fin 2022 début 2023 après sa fusion avec Energy for Impact nga xamante ni moom la nit yi gën a xam parce que ñoom yàgg nañ Sénégal ñëw di liggéey ci wàllum énergie pour le moment mais Merci Corps en général au Sénégal dañuy liggéey sur plusieurs aspects liés aux usages productifs de l'énergie dañuy accompagner les femmes. ci lañ dajeweek ONG bu tourné Merci Corps Energy for Impact ñu am ay offres yu ñu defaral surtout côté subvention ñu amoon fa benn financement bu ñu fa amoon ñu jënd ci ay matériel lu mel ne séchage solaire bi ma lay wax. teel a orienté jigéen ñi xale jigéen ñi ci domaine yoo xam ne day laal côté énergie ak wala ak côté science mais aussi ñu veiller à ce que mu am égalité surtout côté parité entre hommes et femmes. ci wàllum togg gi ci wàllum bay gi ci wàllum transformation céréale locale bi li ñuy soxla énergie dafay bëri mais pourtant ñoom ñooñee bu ñuy waxtaanee yu am solo duñ leen ci dégg dara loolu moo tax nag le pacte genre et énergie nekk initiative bu ambitieuse bi nga xam ne li ko tax a jóg mooy placer les femmes au centre des politiques énergétiques. jafe-jafe yi moom man du ma ko conjuguer au passé au présent laa koy conjuguer